jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne rek moo di xibaar dañu koy doore ak nga xam ne rek moo di président Sall ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nay ñëw fi nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba ngir rek siyaare ka nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké waaye itam yëkkati na ay kaddu daal koy jëme ci la nga xam ne rek moo di wàllum troisième mandat bi ak itam li nga xam ne jamono ji nag réew mi di Sénégal mi ngi koy daal di doxee ñàkk jàmm bi fi am jamono ji nag jàpp yu bëri yi nga xam ne jamono ji ñi ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal ka nga xam ne rek moo di président Sall nag di wax ne jamono ji nag daal nay jeexal takk mandat bi nag muy mandat bu mujj day bàyyi rek li nga xam ne jamono ji nag Sénégal yi ña ngi ko doon xaar ca moom mu bàyyi la nga xam ne rek moo di wàllum troisième mandat ca kanamu Serigne Mountakha Mbacké li yëkkati yooyu le kaddu daal koy dénk li nga xam ne rek moo di taskatu xibaar yi. ginnaaw loolee dañuy jàll ci la nga xam ne rek moo di takk der yu bëri ya nga xam ne jamono ji nag daan nañ koy nemmeeku fa nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba mbedd yu bëri fa nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba nag ma nga fees dell ak ay takk der forum rek ña nga taxaw foofee nag ngir rek di xool li nga xam ne rek moo di yoon yi dem beek dikki bi ngir rek mu ñoŋ foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba jamono ji nag mbooloo maa ngay wéy di takku fa nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba ginnaaw ba nga xamee ne rek ñoo ngi waajal la nga xam ne rek moo di màggal ak Serigne Touba gi foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñoo di askan wa nag daan nañuy jommi jaaxle lool ndax kat ni ki démb rek ab taw bu bari moo daal di wàcc fa nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba ni ki démb ci guddi mbedd yu bëri fees dell ak ndox itam fa nga xam ne rek moo di ca jumaayu Touba sax fees dell ak ndox mu nekk loo xam ne mbir mu doy waar la ginnaaw màggal gi nga xam ne jamono ji nag ay fan moo ci daal di des ñu màggal ko foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba mbedd yu bëri nag ca Touba fees dell ak ndox lu mel ni kër ñang ak fa nga xam ne rek moo di ca ñaari pono ak itam fa nga xam ne rek moo di ca yoonu daaru jamono ji nag fa nga xam ne rek moo di ca Touba daal fees na dell ak ndox mu nekk loo xam ne nag mbir mu doy waar la actuellement ca diwaanu Touba ginnaaw màggal ga nga xam ne jamono ji nag ña ngi koy daal di waajal ca diwaanu Touba. ñu jeexale xibaar yi ak bàyyi ga nga xam ne jamono ji nag ña ngi koy bàyyi yenn ci ñi nga xam ne rek dañ leen jàppoon ci manifestation yi nga xam ne jamono ji nag moo xewoon ci réew mi di Sénégal Serigne Assane Mbacké daan nañ koy bàyyi moom nga xam ne jamono ji nag dañ ko jàppoon fa nga xam ne rek moo di ca diwaanu Mbacké ginnaaw manifestation ya nga xam ne rek moo fa amoon ñu jàppoon ko moom Serigne Assane Mbacké moom nag jamono ji nag daan nañ koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne rek moo di ca ak njabootam. jaajëfal leen ci bàyyi xel gi ak topp gi ak safoo gi 5M TV Sénégal la woon ci xibaar yi jaa ngeen jëf ci topp gi.